téléphone yi nga doon wax naan day wax waxul de amna téléphone yi wax de yu bayyi bi ñu wax de fone no borom gënd gi nak war nañu xol lu muy roox ci gënd gi li muy roox ci gënd gi lolo ko téré ab xalil waye away yi gaay di away no wa at ñoo ñoo mëna away xalil no yaay wax amna serigne sun may malat xalil ñu saga nday waaw kon yow liñ la roogal yaay wax ba aduga dal ak lu mëna xew téléphone ya ngay wax waaye ba dal xam na ne gëndam gi bu ñu jënti won limi roox ci gëndam gi lim ci sol do ko tox yaakaar na loolo ko tey am xaaliss de waaye lim ko awaaye lépp mënu ko lekk moo tax téléphone ya ngay wax de yirim ko ma foone waaye téléphone ya nga doon wax ma ngay wax waxut téléphone yi bàyyee ñooy wax.